500 000 mo fi dugg dara duggatugul
ñoko bay ndax mu ngi ñew on bi malay wo mala pour nga kokalima ko dama kokali bi solution la bëgg solution bi mom moy lolu légui xam na dem dug ci dëkk bi xol def déclaration ni tukku ci ko gis tak radio yi wam tak bu ki wor ko init lako lolu la gis ni solution mais gis ma leen ha da nga baye di wax mbay lett non mbay du ci wax so am lay wax dama wo dama wax deeng waay man seen touri lay jaawat le rek waay ñoko baay mbay ni mu sore han so bu waxe na mbay manama mbay rek suma wax di mbay han dem wax ñoko baay legi xalama dem jere ji lolu dede yokay do ma fi baay ka ñu andono rek yo suñu pot waaw ma da ko yelo waan sama ndig togal xalma ma dem jere lolu ñewat deeng da wax jere yow bu wax ken dara ñi joy ni sa joy yeb du joy ni ma son nga def day wut bo nexata wut ki massi di ay mona limu wax deug la de mbay mi neena ñu lant noro du tey ak diw hmm de ma dama baye sax ci biir ah ñoko baye de wax deug bobu la fi geej de tan xamna ni ñoko baye daal man la fi geej te xam nga ñoko baye ay dossier dama mëna sé won do wo ñamale nga laaj ko ba xam non man duma wo ken ndax ñoko bay dafa yambar ndax nit ki soko bëgge da nga war di ñew di wala sa doole di wala sa katan ku su lolo tax man ma bëgg tu way ñew ben yoon rek na may dem talu dara nak nek ci xew yi pecé répé téké ngalap yégal fas dawal doxal lolo rek la nekké ci réew mi gisali nak nak mako moyul ndax mom sa xana xamo doomu ga somé ngi bi la ko bëggon bolel ñu duggal ko ci classe non deug la ñaari mbeur mën nga len bolé ngom di mëna leena depp romb la daal yaana yaayam gisale nak daal xex rek lay def la ilaha illallah ci sama waji tourna mandi modi lima waxone yépp gis nako sagam tukku su mom dem na ba nga nawtal ko kon nana feus alhamdulillah rabbi alamin tourna mandi modi sama serigne bi lepp lo mo sa wax ci kaw suuf def nga ko touré balla ya bax li ma joxone ko su nawna jeexna legui na mayor sama volant yor sama direction té sama auto duga sama première nan patché roccé pécci ci rawré ho ñu xoy borom ci es mar la bon non nan patché roccé pécci ci rawré joxoy borom ci es wayo li waro wa gis nga waro ndi jaay bëng nga may gis di bekk wa wi mo kéro ci soir bi fi xam nga moom doon jox ay matériel de chambre am na benn bu mujjee wax mbara jox xam ma toro xam nga bu ma boobu boo bu jàmm amee na nga ko gis ngay xanaa xamoo li ñu naan élève bi dépassé na maître bi man gisali ba ma ko dépassé day tey gisali dépassé koo tax may dugg si gàddam di ko affronté di yow kay demal te ñëw rek li ma la denc lañ ci biir di la xaar muy dóor ay dóor yu tàng jër ndeysaan mu dóor rek waaw mooy tam bëgg la ndi jaay dóor rek koñ bi ñëpp ak yu wax doori neexul dafa wala nga bëgg ma bàyyi doori non bo bëggee ma bàyyi doori rek wax ma ma non sama xalaat bi muy doori lul doori neexul dafa wax wa del bàyyi ma lay door ko dama door ma loolu la wax waa mi ngi noonu